waa def suñu investiture te dinañ ko def waaye pour journée suba bi muy samedi 15 juillet dinañ ko tëbal ba beneen taxul ñu bàyyi nag may ñaan sénégalais yépp nag dama leen ko ñaan mag ak ndaw góor ak jigéen ak ku munti doon ci Sénégal maa ngi leen di ñaan nañ ko remplacer lii ma wax nii mu doon message boo xam ne sénégalais bu bëgg jàmm rek na ko def parce que nag li ñuy def nii dañuy dànkaafu dañuy anticiper ngir bañ rek sa réew mi dem ci fitna te loolu war na doon yitte sénégalais bu ne ma bëgg nag sénégalais bu ne lii may ñaan na ko sénégalais bu ne def muy message boo xam ne dañ koy yónnee Macky Sall sénégalais yi ne ko d'accorduñu ak ni ngay def d'accorduñu ak lii ngay ruumanaat waaye d'accorduñu ak jaay doole bii nga nekkee ñu ne woon dañuy génn manifester am na sénégalais boo xam ne mënu koo def waaye li may wax ñépp mën nañ koo def ba ci njëkk mooy ëllëg samedi ci guddi ñaan naa sénégalais bu ne ñu def li ñuy wax concert de casserole def nañ ko defaat ko waaye dama bëgg bii nii te ñu mës a def yépp réussite la alhamdulilah macha allah waaye dama bëgg bii bu dee yële fukk lañ ci amoon bii dama bëgg ñu am ci juróom fukk dama bëgg ñu ful ko ba àdduna yépp parce que buñ ko defee àdduna yépp dafa tiim Sénégal fi mu toll nii télévision tubaab yi dinañ ko wone télévision arabe yi dinañ ko wone télévision asiatique yi dinañ ko wone fii Sénégal ñëpp dinañ ko couvrir mu doon message bu am doole boo xam ne message pacifique la grenade tàkkul xeer sànniwuñu ko waaye message bu rëy la ñuy délivrer pour Sénégal yëpp wax ni Macky Sall lenn rek lañ la ñaan deseluñ la dara jox nañ la ñaari mandat def nga fi lu ne ñu baal la dañoo bëgg nga dem ci jàmm bàyyi réew mi ci jàmm dañoo bëgg nga bañ fee yee ay fitna dañoo bëgg jaay doole gi jeex dañoo bëgg tànn candidat yi jeex ndax du yow yaa ko war a tànn ñun sénégalais ñoo ko war a tànn loolu sénégalais bu ne mën na ko taxaw sa balcon wala sa terrasse wala sa buntu kër wala sa ëtt jël sa casserole jël sa ndab daal di tëgg pendant 30 minutes diggante 20h30 ba 21h loolu la ñu ñaan sénégalais yi kenn defalu ko Ousmane Sonko ñun suñu bopp lañ koy defal message de paix la bataaxal la boo xam ne ñu ngi koy envoyé Macky Sall ak ay ñonam pour wax leen ni jàmm lañu bëgg bu leen fi yee fitna yow mi yor sa taxi wala sa camion wala sa kaar Njaga Njaay wala sa super yow mi yor sa jakarta mën ngaa def sa klaxon yow mi mën a sànni sa pétard sax sànni ko waaye àdduna bi yëpp dégg Sénégal ni sénégalais yi jàmm lañu woo Macky Sall jàmm lañu bëgg mu doxal te dañu bëgg mu bàyyi fitna bi mbirum concert casserole nag déggoon nañ fi lu ne may ñaan sénégalais yi ñu bañ a déglu waxkat yi nga xam ne lu xew ñu jóg ndax daaw bi ñu fexee concert casserole nit ñi dañ ne suñ defee concert casserole day nawet bi du baax defe naa nawet daaw bi ci nawet yi gën a naat yi ñu mus a am la taw na sax ba nit ñi naan ëpp na kon nañu bàyyi superstition yi gi demee noonu lii moyen la rek boo xam ne moyen de communication te jàpp naa ni gëm na yeneen moyen ndax ba léegi moo gën ñu ne génn nañu ba xeex nañ ay nit gaañu nañ ci lii lan moo raw lii ci bëgg jàmm bàyyi nañu loo xam ne mënoon na jur fitna tey ñu remplacer ko loo xam ne mën na communiquer te du jur fitna ma ciy woo sénégalais yépp muy benn ñaareel bi journée demain bi samedi ñaan naa sénégalais yépp ku nekk na nga jël lenn loo xam ne lu xonq la moo xam ab morceau boo takk sa loxo la wala simis boo sol la wala mbaxane la wala tubéy ak lu nit mën a am rek mais na kenn ku nekk am lenn lu xonq luy màndargal ni lii Macky Sall di def àndoo ci te jàmm lañu bëgg ci réew mi ñetteel bi mooy ci parti bi journée suba bi na doon journée
brassard de la liberté mooy lii ma takk nii nga xam ne parti bi da ko lancé woon muy safaanu brassard électronique bi nga xam ne bracelet électronique bi nga xam ne ñu ngi koy expérimenté ci Pastef kese nag ndax dafa mel ni waa Pastef rek lañ koy takkal boo xam ne ci ay caaxaan la ñu ne ñun am nañu bracelet boo xam ne mooy bracelet liberté ñu defar ko Sénégal yi macha allah tabarakallah jib si parti bi fu nekk ñu koy laaj fi mu ne nii ay milliers joxe nañ ko te kenn ku ne boo ci jëndee benn màndargal bu wane ni ànd nga ak nun ci projet waaye ñaar màndargal it buy wane ni jël nga sa contribution joxe ko parti bi pour dooleel parti bi mooy 1000 francs bi ngay joxe mu doon loo xam ne nag dafa mel ni général leen ñoom déranger nañ leen ndax soo seetee communiqué gouverneur yemul sax ci manifestation yi dem na ba suñu ndaw yi waa JPS nga xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo dem dugg ci marché yi di placer bracelet yi commerçant yi di ko jënd chauffeur si di ko jënd ouvrier yi di ko jënd loolu lu muy ut ci communiqué gouverneur ba kon dama bëgg suba mu doon journée spéciale brassard nga xam ne bracelet du moins nga xam ne ci siège yi fépp ci siège u parti bi ci marché yi ci gare routière yi na nit ñi dem jëli bracelet yi lii nag mooy pour journée ëllëg bi waaye ci fan yi di ñëw ndax duñu nangu Macky Sall tënkuñu ci li mu bëgg ci fan yi di ñëw maa ngi jël à témoin Sénégalais yi dinañu déposer autorisation de manifester ci 46 départements wu Sénégal yi dinañ ko def diaspora bi dina ko def te bu boobaa nag avec ou sans autorisation dinañu manifester avec ou sans autorisation dinañu manifester parce que nag lu ëpp tuuru jàmm ñaar a koy dox lii mooy plan d'action bi te dinañ ko gën a leeral mais pour ëllëg wax nañ leen ni mu demee ay ca des dinañ leen ko leeral ma ñëw nag ak yéen